C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. شطر التين والتين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد العميق لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون وما يكذبك بعد أليس الله في حكم بأحكم حاكمين حارب رسول الله صلى الله عليه وسلم يمن يالا بتاتي برضوان تعب العلم ساق خطا فريدة فاضل على كل مسلم سبب جلد عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Be
مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية جزاؤهم إن ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن Yàlla bu tedd bi dafa waan talabul ilm sàkk xam-xam fariidatun faratara ala kulli muslimin ci bépp jullit alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu man maa ngi tudd Soxna Biige di jànge école Serigne Fallou Mbacké وصوم رمضان
macha allah macha allah diige ñëw tabarakallah yal na yàlla def la mag ñu jàng seeratu naan Bousso Diop ana Bousso tàccu leen ma Bousso Diop tàccu mu moom it doo tari de suratul Zulzala bu paree teg ci hadis ak parabole Medina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maa ngi tudd Bousso Diop di jàngee école Serigne Fallou Mbacké. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة صدق الله العظيم ما يقال لغاي wax عند الخروج من الخلاء booy génn ci wanag kaana nekkoon na annabiyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko isaa xaraja min alxalaa'i booy génn ci wanag xaala wax na alhamdulillahi lazi sant naa yàlla bi nga xam ne azaba anil azar jëlee na ci man awlo maa faani sa jàmmal ma. Masha Allah tàccu leen ba ko tàccu fi mu waaw ku ne ne wa barakaatuhu man maa ngi tudd Soxna Oumy Dieng di jàngee école Serigne Fallou Mbacké a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillah
salaatun faatiha ala kulli muslimin ci bépp jullit. تسقى من عين آنية
Masha Allah soxna warahmatullahi taala wabarakatuh. Mamani todo sempal. Mamani todo sempal jo dijange kul sempal mbake. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu